asalaamaaleykum mbokki Géoul asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi fii tey ci quartier bu ñu wax Dé Diagne tey ñu ñëw ci meeting bi nga xam ne waa Dé Diagne moom la ñuy def fii tey di war a teertu ki nga xam ne mooy le maire sortant Khalifa Dia moom la ñuy war a teeru fii tey ñu nekk ci meeting bi ci seen koñ Géoul Art TV fas yéene leen ñëw fii wan leen li nga xam ne moom la waa Dé Diagne tey délégué li nga xam ne tey mooy seen meeting bi ci xew-xew bi nga xam ne xew na fi tey ngeen topp Géoul Art TV mu dugg ci biir wan leen li nga xam ne moom la Dé Diagne wane tey ci ki nga xam ne seen maire sortant naka lañ koy jàppale ci li nga xam ne moom mooy élection yi kon ngeen topp li nga xam ne mooy Géoul Art TV ñu dem ci biir. di leen xamal lenn bala may wax dara di dugg ci biir dafa am lu may wax ci ànd bu sincère bi neneen ànd ak Khalifa Dia parce que Daouda mi mu toog ci bopp kanamu xale yi ñu ngi leen di suivre ci biir quartier bi de waaye Daouda jërëjëf jërëjëf jërëjëfati waaye Dé Diagne li ma leen di xamal mooy yéen gañe ngeen ba pare xanaa kay danoo bëgg pourcentage ba rëy waaye gañe ngeen ba pare fi ma ko teg mooy weddi gis bokku ca dinaa la téeméeri yoon benn maa la jox lii moo ko gën te gis ngeen lii leen Khalifa Dia defal ngumba lépp yéen a ngi ciy teg seen bët du lu ngeen di xuloo waaye yéen da ngeen am bilan kuy ñëw nag amul lu dul dinaa waaye ki ñu won ki la jox nga ndékki bu la nee di nga añ xamal ni di nga añ waaye le premier adjoint au maire Abdourahmane monsieur le maire Dany il est maire honoraire c'est toi le maire man nag ku nekk xam na ni mag laa may itam mag laa te gone yii dama bëgg ngeen xam ni yéen la ñu xàllal damay woo goney dëkk bi yépp ñu ñëw autour de l'essentiel defaral na leen ba mu jekk bu ngeen ñëwee da ngeen di jaar rekk dem kon nag bu leen tardel seen bopp bu leen déglu ñenn ñi ñëw leen ci yëf yi yéen a ko moom dañ leen di defaral rekk waaye Abdou dama jël tey jiili mii di sama doom te ku ci nekk nag boo demee Kébémer El Hadj Diadji Mbaye doomam a nga fa boo demee Peex Ablaye Mbaye doomam nga fa waaye jiili mii dama koy ñaanal parce que boo amee sa njaboot ñu déggal la gis li nga bëgg mësuñoo saay fenn mësuñoo dem fenn
topp ci sa gannaaw di la liggéeyal xam ne xalifa rek nga bëgg ñu dem topp ci gannaaw xalifa ba Baye Diarra nga may woo léegi ci Italie ne waroon na maa fekke tey meeting bi lee moo tax ji li na nga góorgóorlu parce que yëf yi yéen a ko moom xalifa ak Saadi bu liggéey lu leen lu dul gone yi parce que dis-moi quelle jeunesse tu as je te dirai quel peuple tu seras yëf yi yéen ndaw yi yéen a ko moom yéen ndawu gumba yéen a ko moom xalifa bu jógee Dakar ñëw di jàppal leen ba sampal leen tegal leen jalon yu wóor ngeen xam ne da ngeen di jaar jàll rek da ngeen di xam li ngeen am seen ak yooyu téye leen ko bu baax a baax a baax ak seen fukki loxo bu leen kenn xoqatal bu leen kenn wax loolu ñaaw bu leen kenn tardeel topp leen ci gannaaw xalifa ànd ak moom ba le 23 au soir ñu jël victoire bi ànd ak moom ba ca këram jiital ko jubilé wër dëkk bi du ma noppi nag te defuma baax bi seen porte bonheur ndax waa ju nekk am ngam tuur te xam ngeen maay tuurum Khalifa Dia vive Dia ah vive Dia vive Dia allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërëjëf min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbooloo mi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di leen jaajëfal ci teewaay bi comité électoral des Diagne gàcce ngaalaama teewaay bi rafet na organisation bi rafet na kon nag ñu ngi leen di féliciter ci seen kanam Daouda Thiam Daouda moom bu ma ko tuddee rek ak Ablaye Gueye tudd naa ñëpp bu ma tuddee Binta Fall ak Ami Dieng tudd naa jigéen ñëpp kon nag ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di féliciter ci mobilisation bi dafa jekk ngeen jox ma kàddu rek waaye suñu yaay sat bu ñang daanaka tënk na ndaje mi li mu wax mënoon nañ cee yem rek meeting bi tas ndax li ñu waroon a wax yëpp wax na ko tubarkalla macha allah yàlla na yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Abdourahmane premier adjoint au maire ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant Dieynaba ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi leen di yóbbante suñu nuyoo ak suñu cant ci monsieur le maire Khalifa Dia yal na yàlla guddal fanam yal na yàggal taxawaayam ndax taxawaayam ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko wolof Njaay nag dafay wax ne lu ne fang kenn du ko jeexaat lu ne fang kenn du ko jeexaat Khalifa ak équipe municipale bi mu yor li mu def ci dëkk bi kenn ku ne yaa ngi ciy teg sa bët nga bëgg yaa ngi ciy teg sa bët nga bañ yaa ngi ciy teg sa bët kon gàcce ngaalaama moom te wolof Njaay kat dafay wax ne ku la jox ndékki jox la añ bu lay diggee reer nga war koo gëm kon nag Khalifa Dia yow ñun waa de Diagne ñun waa Ngumba sax lay wax ñun yow la ñu teg bët yow la ñu àndal yow la ñu voteel leneen li mooy Khalifa de am na ay raison yoo xam ne moo war a tax waa Ngumba yëpp mobiliser takk seen ndigg voteel ko ànd ak moom voteel ko bu dul équipe bi nga xam ne moom la constitué muy li nga xam ne moom la def ci dëkk bi dolli ci nag nit ki boo dee ànd ak moom yow loo am mu bàyyee la ko lu mu mën a bokk ak yow mu bàyyee la ko te la mu am mu nangu koo bokk ak yow yéene la ko lu mu am def ci dëkk bi lu mu def dem ci def ko ci doomu aadama yi kon kooku bu neen nañu ànd ñëpp daañu sawar tàllal ko loxo ànd ak moom ñun de moom la ñu àndal tey moom la ñu àndal ëllëg te ñuy ñaan nag bis na tey buñ ca yeggee ak jàmm yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm buñ ca yeggee jàmm
ci waxtu wi ñun ñëpp ñu ànd di jubilé di wax vive Khalifa Dia vive Abdourahmane Diop vive Géoul ñun ñëpp ñu ànd kontaan di jubilé wër dëkk bi yàlla nañ ko yàlla defal loolu rek la ñuy ñaan dafa guddi kàddu gi mënta gën a gudd waaye ñuy ñaan yàlla defal ñu ndam te mu doon ndam lu sedd guy Abdourahmane boo demee nga ni Khalifa ñu ngi koy ñaanal ñu ngi ànd ak moom ñu ngi mobiliser wu pour que dimanche prochain ñuy feete suñu victoire li may daaneele nag ab dénkaan la rek ndax liggéey nañ liggéey bu rafet ba fii muy comité électoral des Diagne muy comité électoraux yi nga xam ne yeneen yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi liggéey bi rafet na tubaarkàlla macha allah waaye nag bu ñu naagu croiser les bras ne gagné nañu liggéey bi fii la ndax da ngay liggéey ba sa liggéey baax ñu topp say tànk yàq ko loolu nag buñ ko nangu nañ gën a laxasaayu nañ gën a jàpp ba fii ba dimanche prochain li nga xam ne moom lañ am comme acquis dara bañ cee ruus kon nag loolu lenn ci la mooy carte d'électeur yi kenn ku ne na nga nemmiku sa carte d'électeur bu ko jox kenn ñi nga xam ne jëleeguñ seen carte d'électeur nañ dem ca commission ba jëli seen carte ndax xeex bi kat foofa la tàccu fii neex na waaye xeex ba ca urne ya la te amul carte d'identité doo voté kon nag loolu rek laa leen doon dénk di leen sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. neex na. doo ci wéet de Ami Diallo billahi doo ci wéet. asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu. maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant di kontaan ci ñëpp di bég ci Dee Diagne di jël nuyoo bi ak lépp di ko teg ci loxo Abdourahmane ak Dieynaba Sall ngeen jottalil ñu ko monsieur le maire. man nag wax ji moom du bari ndax li ñu waroon a wax lépp wax waa dama leen di laaj nit dana bañ boppam waaye nit du bañ boppam waaye xool leen dëkk bii fi ñu ko fekk ak fi ñu ko jële ak fi ñu ko yóbbu waxuma dara waaye xoola boo masaan am xew problème mu courant ngay njëkk a xalaat tey xoolal da ngay làng ci mbedd yi ba heure bu la neex doo gis sàcc doo gis agresseur xool leen suñu hôpital bii ku masaan feebar da ngay xalaat paas looy du yóbbu lugaloo xool leen sapeur yi dama ni xoolal soxlu mbër làng ak moom a ca gën muy bëre daan ngay ree ñaar daal maa ngi koy xam nii ñu weexe tàll yal nañ ko yàlla maye ndam lépp leer naan ñu weex tàll bu boobaa jàmm ak salaam yal nañu yàlla defal ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te muy suñu njiglaay ñun ñëpp wa salaam. asalaamaaleykum mbokku Géoul asalaamaaleykum mbokku Géoul maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant dama ni le 23 ñun nekkatul ñun ak ñële ñun waa Dee Diagne instant bi ñun ñële duñ leen amatul luñ leen di wax parce que ñun néew duñ ko dompat ñee dee rey nañ leen ba pare wax ji moom mooy lan bu le 23 yi wàcc la yi suñ gannaaw résultat bi ñuy am ñoom duñ ko am te loolu mën na nekk parce que ku ñëw Dee Diagne famille Dee Diagne Diop ànd ak yow famille Mademba Diop ànd ak yow famille Cheikh Sadbou Diop ànd ak yow famille Samba Yacine Sey ànd ak yow famille Sëñ Ndiaga Ndiaye ànd ak yow famille Ndiambe Mbodj ànd ak yow da ngay gagné Dee Diagne 100%. jërëjëf. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal wax te di leen baal wax di ànd ak benn contentement parce que tey ku ñëw fii rek dana ni dafa mel ne yéen waa Dee Diagne da ngeen a dégg seen jëw bi mooy da ngeen a mobiliser wu da ngeen a ànd fii boo ñëwee tey da nga gis papa yaay doom te loolu dafa neex te ku sañoon mbir moo nekk gis ci sa njaboot sa ginnaaw te ku xool fii tey gis suñu yaay ji te ñun suñu yaay yi rek lañ am quoi te Khalifa dañ koy jëwee benn affaire ñu ne Khalifa ay mbootaay la am confirmé ngeen ko yéen waa Dee Diagne mbootaay la am tey mbootaay yi dinañ ko gañeel ba mu leer nañ ndax ñun suñu yaay yi lañ am suñ papa yi ku ko jàpp nañ la ku ko jàppul jàppuñu la comme nag ay mbootaay la am ay mag la am tey ñun xale yi ñoo ñëw jàppale suñu yaay yi jàppale suñu papa yi ba mu Khalifa gagné fii Dee Diagne 100% incha allah le 23 Khalifa day gagné Dee Diagne 100%
défilé nag boo xam si ni dama ko lancé à Pape Ba mooy waa Cilla ñëpp d'accord nañ ni Cilla Khalifa ko moom mais nee naa ko ñun waa Dédiagne dinañ battre Cilla bu Cilla amee 100% ñun waa Dédiagne dinañ am 200%. leneen li nag duñ ci sori parce que leer na naññ lu leer lu ni fang kenn du ko jeex te nee nañ bukki kenn du ko dénk ay seel njaga faala ko bukki kenn du ko dénk ay seel ñun Khalifa lañ wóolu ñun waa Dédiagne amul sikki sàkka am na benn politicien keroog dafa woo Souley Mbaye ni ko damaa bëgg sa booy nga jox ma seen numéro ñun dañoo ànd ñun ñëpp ñu koy xase dañoo raciste nee nañ waa Dédiagne boo leen ñëwee ñoom ñëpp ngay fekk ñu toog ñooy naanandoo ataaya ñooy yëkkandoo ñooy dóorandoo woo na Souley Mbaye ni ko damaa bëgg sa booy yëpp nga jox ma seen numéro Souley ni ko bu ci sori ñooñu benn baat la kenn bu waxee ñoom ñëpp ci lañ ànd ñun nag Khalifa lañ wax incha allahu rabbi le 23 ñun ñëpp dinañ dem voter Khalifa mu gagné 100% ci la am 90% incha allah. mbokk yi dama bëgg nag ñëpp déglu ma xam nga lu ma ci jublu kuy dem yóbbaale li may wax dama bëgg ñëpp déglu ma muy leeral rek ni lii mu def tey ci wetu président le maire Khalifa Dia dafa valable ci maire bu nekk ci Sénégal te président Macky Sall investir la mu wax ni fu ma am benn nit te sama parti bii nga bokk ci muy convention citoyenne neneen demal nga ànd ak kafa président de la république teg ngir man cër bi ma cëral fekk ma ànd ak moom nekk ca Jidda Caare kaw di liggéey sama liggéey yor sama parti ñëpp jiital ma teg ma Jidda Caare kaw jiital ma ci gannaaw ci kanamu ñëpp kon dafay jaadu ma bëgg nag ndabul président de la république moo waral sama teewaay bii tey may wax rek ni sama nijaay Sadio bu ñëw dafa wax léegi lu am solo sama wuy juri fii la nekkoon di politique Bambaay géer ñi fi nekkoon ñëpp ay géeram lañ ku ne séq naa ak yow li mu war a séq ak yow waaye nag génn géer musul ni Bambaay fekk naa ko fa mu toog ma solloo ko menn mbedd mu war caa jaar man ku ma solloo mbedd ma jaar ci xëyewuma kat antañang man géer ñëpp nag samay géer lañ ñëpp samay mbokk lañ ñëpp laa àndal waaye mënuma ànd ak président Mamadou Gueye ñu ànd juróom benni at alalam jeex ci dooleem jeex ci ay otoom tas ci ñu taal kàmb ba tiim ko ma ba ma ko ma dugg ci kàmb gi ma del di toog kon xëyewuma kat antañang may leeral rek nii ñu def fii valable na ci monsieur le maire Assane Seck valable na ci monsieur le maire Maodo Diop valable na ci bépp président ku nu investir ci benn bokk yaakaar ndax ñun parti lañu bokk ci coalition benn bokk yaakaar ak le président Mamadou Gueye nag na leer maire neex na waaye jéggi na ko ministre neex na waaye jéggi na ko député neex na waaye jéggi na ko xam nga lu nu bëgg ñun waa convention citoyenne neneen bii ñu fal ko ba yóbbu ko c'est 16 Macky Sall bee mu toog di président de la république bu Sénégal may nuyu les Amazones di nuyu Daouda Thiam di nuyu nag monsieur le maire Abdourahmane réew mi gërëm nañ la de aka ñu laa gërëm nañ la de wax naa it sama nijaay sat bu ñang am na lu mu àggul dama ko ni man nga ni duma ànd ak Khalifa Dia ndax damaa tooñ danoo jote loolu moom domaine nit la du ma ci dugg man nga ni damaa wax lu ma naqari du ma ànd ak moom man nga ni daf maa def du ma ànd ak moom yaa ko moom choix la kenn du la ko tànn waaye liggéeyul moom non du ma ci d'accord may sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni maa ngi ci wetu président Mamadou Gueye tey suba ak ëllëg di ziar ñëpp. foofu rek lan war a tànnee te yaakaar naa nag ñi nga xam ne ñooy xëccoo dëkk bi weesuwul ñetti nit bu leen ko fàtte aussi ñetti nit doo ngay xëccoo dëkk bi benn candidat bi Khalifa Dia la tudd keneen ki Magaye Gueye la tudd keneen ki Fallou Dieng la tudd léegi nag ñu war a xool ñetti ñooñu kan moo ci ëpp mën-mën ci dëkk bi kan moo ci ëpp yéene ci dëkk bi kan moo ci ëpp xam-xam ci ñoom ñett te yaakaar naa ñetti critères yëpp soo leen tegee amul kenn koo xam ne ci ñetti candidat yi ëpp nga ko Khalifa du fekkee expérience Khalifa moo leen ko ëppale Khalifa administration liggéey na ci dox na def na li mu war a def ci politique
ba tey yaakaar naa fi àgg ci politique amul benn doomu ngumba bu àgg lool foofu ci politique kon nag ku mel noonu suñ ko amee nañ ko téye beneen bi tu fekkee xam-xam yor na dëkk bi yorin bu rafet ñi nga xam ne séq na ñoom ak liggéey bi ñëpp firnde nañ ko kon du fekkee xam-xam am na ko du fekkee yéene ak jëf aussi yaakaar naa lim yéene ci dëkk bi ak lim fiy jëf ñun ay xale la ne waaye yaakaar naa ngumba ba mu nekkee ngumba ba léegi amagul benn doomu ngumba boo xam ne jëfam ëpp na jëf Khalifa Dia ci dëkk bi kon nag ñetti critères yooyu suñu ko tegee tànneef bi nga xam ne dëgg-dëgg moo war a valable pour géewul def ko jërëjëf Mère Yacine kon yaakaar naa suñ tegee tànneef bi foofu kon amul tànneef bi kon leer na kon tànneef bi ñu war a def dafa leer élection bi du jërëjëf DJ non Ousmane damaa bëgg a yëngal waaye du ma ko nangu Ousmane damaa bëgg a yëngal waaye du ma ko nangu xam naa sama yaram sax mi ngi xasan waaye nag du ma yëngu moom waaye li ma ne woon ma ne tànneef bi leer na kon tànneef bi dafa leer naññi élection bi du élection parti élection bi du élection Macky Sall du élection Massamba du élection Mademba élection bi élection waa dëkk bi la kon suñ dee tànn nañ xam ñi ni tànn léegi nag coow li bari na ñi menaces yi bari na saagay bari man nee naa leen mënu ma fee dégg ci dëkk wi lu ma fi déggugul ba pare ku bëgg a saaga na saaga ku bëgg a xas na xas ku bëgg a def leneen na def leneen man daal li may bañ mooy ku ma daf di ma dóor loolu rek laay bañ ku ma dóor rek naa fayu moom ndax du ma tàppet loolu daal laay bañ leneen lépp moom baal naa gaa yi jërë ngeen ci balaa ñor tànk yaay njëkk a xam te ñun nag nekkuñu ay waya ay nit ñu mat lañ gis ngeen mi ngi nii de lii mooy fulla bu bis ba jotee na ngeen am fullaak fayda ba lu jegeeg verte sax bu leen ko jege parce que gis naa ñoom ñu naan ay yeewi askan wi buñ tënku buñ leen di yeewi dañ ñu may jàmm na ngeen góorgóorlu am fulla am fayda te xam li gën ci dëkk bi ngeen def ko yaa ngi dégg Khalifa gën ci dëkk bi nañ ko jàppale def li ñu war a def voteel ko ba ngumba gépp xam ni daal gonga ni bërëmbër ku na xam nga kalaman dang ko dulu nangu bërëmbër ni bërëmbër ku na xam nga kalaman dang ko dulu nangu bërëmbër yowa ni bërëmbër ku na xam nga kalaman dang ko dulu nangu bërëmbër ni bërëmbër ku na xam nga kalaman dang ko dulu nangu bërëmbër yowa ni bërëmbër ku na xam nga kalaman dang ko dulu nangu bërëmbër barke yéen tibi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di wax ni kaddu yi may wax tey daanaka kaddu sant ga gaay wax ndax tey dan maa jiital man waxuma surtout convention citoyenne neneen ndax ñëpp xame nañ ma convention citoyenne neneen waaye damay wax surtout Benno Bokk Yaakaar di wax surtout comité électoral bu quartier Dee Diagne bu Géewul ndax man ba ma joxee sama engagement ñëw di jàppale maire so damaa dindi mbubb convention citoyenne teg ko ne ñëw soo ba mat sëkk du ñu xam ne Modou Gueye la àndal wala du ñu xam ne maire la àndal joxe engagement sans faille loolu laay wax nii. donc nag damay sant waa Dee Diagne ñëpp nag ku nekk bu dee 5 minutes sa jël nañ ko ñëw sa kër nga toog duñ déggu ndax amul benn kër bu nekk Dee Diagne boo xam si dugg nu fi amul benn buntu kër boo xam si dugg nu fi kon ñu ngi sant waa Dee Diagne ñëpp ndax bu dee 1 minute sa jël nga ko seen temps di sant tamit waa membre comité électoral bu Dee Diagne bépp sant nañ membre comité bépp ndax Ablaye Gueye mii sama xarida waaye jàppale na bu baax si liggéey bi ndax chaque jour kër yi ma dugg sax yu mu dugg sax moo ëpp yu ma dugg maa ngi koy sant bu baax di sant waa comité Dee Diagne bépp di sant tamit waa convention citoyenne neneen ndax président Mamadou Gueye mënoon naa tànn Khalifa ñooñu benn duñ dem waaye ñooñu ñëpp dañoo wane engagement sans faille déguisement yi ñu jëm ñoo ñëpp ñoo dindi seen xaalis sax am yoo xam si danga kaa joxe jënd ko di sant tamit sunu papa yi ndax Baye Assane Dieng mii moo mag fopp si at mën na maa jur ay doomam nga àndal waaye bés na damay woo di ma wax naan ma jaareen fii fu président Modou Gueye xool moom ngaa xool donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax di sant samay frère muy Matar Sall ak Amdi Mbeng
chaque jour dañuy dem si combat bi di def porte à porte fu nekk ñu dugg fa donc maa ngi leen di sant bu baax a baax bu ma rimee nag dinaa juum Binta Gueye mii Abdourahmane ña ngi koy sant bu baax ndax bus na moom damay woon naa ma mon frère di xëcc di def ñëpp kon ñu ngi sant ñëpp kon bi nag mën nu fee ñëw tamit te sant nu papa Ousmane Diop ndax nekk fi de mi ngi Dakar ñu ngi koy suivre si réseaux sociaux yi mi ngi wan travail bu constat si Moussa devant Moussa le maire ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant sama xarit Baye Saat bu ñang moom sama xarit sama rëpp dama naan ko nag mënoo wax waaye tey ma ne dinaa la teral dinaa la may junni teral la waaw ndax yow sama xarit nga Ablaye Mbaye moom wax dëgg yàlla mënumaa wax si ñoom mënumaa wax si moom ndax day wane engagement ba mu jeex takk waaye tey mën naa ne mobilisation bii ngeen def defoo yoon ko Moussa le maire man mii ngeen ko defal ndam bi may am nag Dédiagne moom am na ndam ba pare waaye ndam bi ñuy xëccoo mooy ñu taxaw ba 23 si ngoon ñu xëccoo bu baax a baax a baax daan ni ñu am au moins plus de 80% loolu kese mooy sunu ndam Dédiagne waxuñu ndam tey président Modou Gueye bu tànnee Moussa le maire dañuy kontaan si tànn bi mu koy tànn ndax tey rusunoo jaar fenn ni Moussa le maire doon àndal ndax ku xool dëkk bi gis réalisation yi Moussa le maire def sunu xool dina sedd di ñaan yàlla mu mayat ko ndam mayat ko kattan ba nu mën a continuer réalisation yi ànd. ni ko président waxee nag ku mel ni ku am ku mel ni Moussa le maire ñun ñii ñoo ko mën a doyal ni nga koy doyal bu résultat département yi génnee résultat Ngoumba Ngeew jëm sa kanam ndax PCA bi mu nekk tey bu ëllëgee mën a nekk mën a am poste ministre mën a am poste bu gën a jéggi yooyu ndax tamit résultat yi kese mënoon ko mën a may di sant tamit sunu papa di sunu baay di sunu yëpp muy Baye Saat bu ñang wax dëgg yàlla ak Baye Moussa Ndak Dieng ndax première réunion bi ma fayee comité électoral bii kër mën ko def muy ku nit ku baax di nit koo xam si nit ku ma nemmee ko dama naan Dédiagne daanaka ñëpp ma bëgg donc ñëpp sant nañ ñëpp Abdourahmane moom damay mujj si moom ndax Moussa le maire Abdourahmane mii wax dëgg yàlla bu du woon président Modou Gueye moom kese bu ma woon ni ma ñëw jàppale ma ko ma jàppale ndax au moins bii gars chaque jour dama naan man ak Moussa le maire doonoo bokk jikko ndax gis naa ne du saagawu kenn man it du ma saagawu kenn muy kon moom man ak moom wala noo mën a tase wala noo mën a jàppante ndax nit ku ma estimé nit ku ma nago si ay jikkoom vraiment maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di ko wax ni ñun convention citoyenne neneen nii la damaa bëgg nit ñoo xam si politique boo xam si politique de développement xaajowu xaste politique de développement aajowu wax yu bon politique de développement day politique boo xam si da nga kaa mën a def si civilisé bañ a dépassé kenn def ko dans les règles de l'art te ñun loolu la ñuy prôné di sant ñëpp Abdourahmane yi ma gën a neex mooy ni ñu géré maire bi nit ñi dañuy wax rek waaye maire Ngoumba kese ngay ñëw ñu def ko une gestion participative man mii mosuma nekk conseiller waaye ku ñëw day yaakaar ni conseil municipal la na c'est une gestion participative te loolu acte des collectivités territoriales da nga ko fay inscrit ñu géré ko tamit de manière transparence ndax les 3 principes de la bonne gouvernance mooy transparence équité obligation de rendre compte te yëpp mi ngi si moom donc Ngoumba moom mënoo wax ni maire bi kenn yu gëw ko peut-être nag ñi bañ Khalifa da nga kaa bañee neneen ñi bañ Khalifa da nga kaa bañee neneen waaye ñun ñii bëgg nañ ko tey dinañ ko jàpp dinañ ko gën a jàpp ndax président Modou Gueye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. kon tey jii su ma ñëwee ba ñu war a àndaat ak Khalifa circonstance politique la nous sommes derrière Modou Gueye logique politique la discipline de parti la ce n'est rien d'autre du leneen et lu war am la Modou Gueye tey bu ñu newoon ànd leen ak keneen ku dul Khalifa yi foofu la ñuy poser problème parce que dootu amati benn logique dans la mesure où il est investi par Benno Bokk Yaakaar yàlla def muy xëccoo fële ci Pikine ñu koy ñaan au passage nag yàlla na gagné parce que nag wax dëgg fa yàlla lépp a neex waaye Modou gagné it ñun fañ ko teg moom ñun rek ko xam nag kon yàlla mi nga xam mooy maye yàlla na def ñoom ñaar ñëpp ñu gagné ñu ànd nañu ñaar ñëpp féetoo ko fii ànd féetandoo ko Pikine ànd féetandoo ko Sénégal di nuyu sama Amazone yi nag di leen sant di leen gërëm parce que toog te kenn joxu la dara ak ñii ñoo yëpp même wax ji ñoo ko moom toog ñeenti waxtu kenn joxu la dara kenn joxu la nga naan kenn joxu la nga lekk nga toog loolu loo gëmul doo ko def kon tàccuwaale seen boobu baax a baax a baax a baax
donc loolu la woon rek ñun li ñu mën dinañ ko def xëy na bi ñu duggee yàggul waaye bu ñu xasee bu dugg na du ñu joxe bopp di rocc ci làmmiñ damay am ñoo xam ne dama leen di fonk parce que gëm-gëm dafa am solo Ablaye Gueye gëm naa la trop te tey jii firndeel na ko xale nga mais fi nga teg sa tànk dafa am solo nit da ngay am dignité nit da ngay am loo xam ne ku ko xool da lay respecté nit da ngay gëm dara Ndiaga Fall dama daan wax naan Ndiaga bu publier dara boobu ànduma ak sax yow contre naa la mais du ma la mën a attaquer xam nga lu tax parce que tu as assez d'arguments pour nga mën a pour nga mën a défendre sa leader te loolu moo am solo saa nga def dara damay lire say statut di lire say li ngay def yëpp ci Facebook bi mais tu as assez d'éléments assez d'arguments pour que ku ñëw dong la naan kaay ñu waxtaan moo waxala li Khalifa def ça c'est très important donc ñu mel noonu boo dee ànd ak ñoom di liggéey da ngay gis ni ñii maanaam fi ñu ne dañ koo xam moo gën ki nga xam day toog di saaga di xasit ñoon xamuñu yooyu kon Ndiaga fi nga nekk foofu la ñun nag ñu ngi nii li ma bëggoon ñu leeral ko nii parce que dafa dese leer seen bopp que vote bi dafa compliqué vote bi ñaari vote la te yàlla def na ne xëy na dinaa siéger ci bureau parce que j'ai été convoqué am na lu ñu jot a formé boo ñëwee li ñu lay njëkk a voté loo mooy département bi lañ lay njëkk a voté loo ñaari façon vote la te ñaar yëpp a intéressé monsieur le maire mais toujours bi ngay njëkk a voté pour département bi la bi ngay voté waat mooy pour commune bi mooy kii fal maire bi fii ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ñaar yoo ngay voté amul boo ci bàyyi bu la neexee nga bañ a voté bi la neex mais ñaar yëpp nga war a voté parce que ñaar yëpp day fal Khalifa fii fal Khalifa fële kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ñaari yoon da ngay jël dem dugalaat ñëw jël dem dugalaat noonu lay vote bi demee kon ku ci dugg rek ngeen préparé loolu ngeen bañ a ngeen xam ni rek waaw parce que li ci am solo pour man tout a été déjà fait dugg nañ ci waroon dugg waxtaan nañ def nañ lépp mais vote bi moo am solo buñ ko saaxee buñ ñëwee ñu wax ñu ni ñuy voté kan la ñuy njëkk a voté ñu votel kooku defaat beneen vote parce que ñaari urne la ñaari vote la lépp mu leer donc loolu daal laa amoon dinaa leen ko wax di leen wax nii nous sommes derrière Modou Gueye est derrière Khalifa est derrière Macky Sall kon ñun ñëpp ñu ngi ci wasalaam kon ñu ngi leen di sant su fekkee wax ji am na. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wax ji daanaka ferankulaayu na parce que ñi jiitu ñëpp wax nañ li ñu war wax ñu may nu rek ñu sant ak gërëm parce que moom rek moom moo fi des ñu ngi sant waa Dédiagne yëpp waa Njóobeen waa Ñangeen waa Seyeen waa Njaayeen waa Njaween ñëpp ku lim juum Mbayeen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waa Sàlleen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant bu baax comité électoral bu Dédiagne meeting bi am na solo réussir na liggéey bi ngeen def aussi liggéey bu am solo la gis nañ apport ñu ñëw bees waa convention citoyenne leneen ñoom laay mujjee mais dafa am ci biir parti bi ci biir coalition bi ay jigéen ñu am solo ñu ci ñëw du ma tudd kenn xam ngeen leen ay góor ñu am solo ñu ñëw fekk si ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm gis nañ apport bi monsieur le maire gis na ko di sant bu baax suñu ñu jaay yi nekk ci kaw ñu commencé ak ci doyen Xaali Lamine Diop su leen tuddee mën nañ yóbbaal ñi ci des ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax comité électoral communal mooy ñun ñuy ànd di wër ci ànd ko ak soxna Dieynaba ak ñeneen ñu àndal ñëpp ñu leen sant di leen gërëm di leen sant daal foofu la ñuy yam ci sant bi ci ñi nga xam ni jàpp nañ ni yàgg nañ ànd ak ñoom di ñëw ci convention citoyenne leneen ñun dañuy jàpp ni Modou Gueye mënul ànd ak ci dëkk bi ku dul Khalifa Dia parce que ñoo bokk jikko parce que ñun coalition bi nekk ay nit ñu seen loxo set wecc ñoo si nekk kenn déggu leen ci benn demal fii wala demal fële ay nit ñu set wecc taxaw aussi pour bëgg a dimbali seen dëkk soo xoolee ñi mës a ànd ak Khalifa ñëpp soo leen jëlee suñu dee téeméer 98% yi mën nañ yor seen bopp wala seen doom mën na leen yor suñu àndandoo di sillonné dëkk bi di wër c'est parce que ngumba leen bëgguñu suñu bopp ngumba leen jiital parce que ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk li yàlla may na la loo xam ni mën nga si yor sa famille mais soo ñëwee di ko bokk ak sa communauté muy géwul dafa fekk nga bëgg géwul jëm si kanam te 2014 waxoon nañ leen ko dañ ni woon suñu joxee dëkk bi géwul dina jëm si kanam Ablaye Mbaye wax na ko léegi kenn ku ne mën nga wax lool neex mais doon ni mukk ngumba avancé wul kuy xas Khalifa aussi ngumba rek ngay mën a dëkk
mais boo génnee ci biir dañ naan abal leenu seen maire donc loolu dafa am solo vision boobu moom la président Mamadou Gueye gis ba ñëw ànd ak ñun ñu ko ciy sant di ko gërëm bu baax di ñaan yàlla ngeen jotal ko loolu. du leen faale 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 ngay tolloo du leen faale jërëjëf Ousmane effectivement ñun duñ leen faale parce que lépp tolloo na xoola sama ñii ni tolloo alors donc ma ñëw ci biir convention citoyenne leneen gis nga Matar Sall ak Daouda li ñu wax loolu moom moo symboliser ñun suñu vision mooy politique la gis-gis la kenn ku ne am nga droit ni comme ni ma koy faral di waxee ceeb bu weex moom ma gënal ceeb bu xonq loolu gis-gis la mais man ak Matar Sall man ak Daouda àndunu bokkuñu woon gis-gisu politique mais ay frère la nu mës a nekk Daouda man ak moom ay jaaykatu ganaar la ñu woon xam nga ñu bëri xamu ne man ci ganaar laa njëkkee waaw dama daan jaay ganaar te rusuma ci parce que moo tax ma njëkk tabax sama kër bi ma njëkk tabax ci loolu laa ko tabaxee boobu lañ ànd di weccoo ay nenu naat ak ay nenu kii ba fa la nekk mu nekk sama frère ah léeg-léeg ma soxla dara sama gerte di ko ñëwal parce que ngumba ñun ñoo ko bokk si loolu la ñuy profité wax di ñetti liste yi fi nekk yëpp ay mbokk lan ay xarit lan ñun ñoo bokk lépp bokk na ak ñoom gis-gis politique mais ñoo bokk ngumba te le 23 dimanche ci heure bi élection yi day jeex kii gagné ñiy perte yàlla nañ yàlla defal ndam donc ñun li nu xalifa sant mooy bu nu xaste bu nu xuloo parce que kun fi xas sunu bopp lan xas kun fi xulool ñun ñooy am gàcce parce que ñun jàpp nañ ni ndam li ñëw na ba pare donc buñ ko yàq te it yeneen leaders yi xëy na ñu nekk seen gannaaw ñoom ñooy wax leneen mais du Magay du Fàllu du kenn ku ciy wax lu ñaaw Magay Gay bërki déem rek laa ko jot téléphone amul leen lu muy wax lu du waxu jàmm kon ku wax leneen ñi nekk seen gannaaw la bu histoire di am bu mu jógee si ñun te yàlla bu histoire am donc loolu il faut ñu feddali ko bu baax a baax di wax sànq am na ku ko wax liggéey bi bu leen def meeting rek def comme sama waa koñ toog bañ a continuer di liggéey bi tey la war a gën a tar tey la dañ war a gën a dem ci nit ñi mën a waxtaan ak ñoom ne liggéey bi continuer waa ci la waa Dédiagne sas nañu nee nan ñoom ñoo ñuy jiitu ci la nag mooy référence bi ñun fu résultat yi ma see génn su école 1 génnee rek ñu xam ni gagné nan donc bu fekkente ni nee ngeen yéenay raw ci la kon gagné nan ba pare incha allah te jàpp nañ ni aussi Dédiagne mën na raw parce que convention citoyenne leneen dafa samp woon fii bu baax a baax donc su fekkente ni def nañ liggéey bi war Dédiagne dafa war a mën a dem ci kanam te incha allah moom lañ yaakaar donc ñu ngi sant tamit bu baax sama njaay saat bu comme ni mu ko waxee parce que effectivement li mu wax noonu moom mooy dëgg géewul dafa war a am ñu fi nekk di defar te askanu ngéwal kenn waru leen ci jiitu pour rattaxal diggante ji waxtaan ba lépp baax loolu tax fu mu bëggee comme ni mu koy waxee maire man ko dee jàppal rek parce que yow yaay sunu Mansour Mbaye yaay sunu Ablaye Mbaye Peex yow yaay sunu Farba Ngom te yàlla na yàlla def ñooñu li ñu am moom mu am lu ko ëpp te incha allah yàlla dina ko def ñu ngi sant bu baax mbooleem askanu ngéwal yëpp ci jàppale bi gis nañ leen ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant ñeneen ñi nga xam ni duñu tudd seen tur ñu nuy jàppale ci suuf bañ kenn xam ñoom suñu déggee suñu kàddu den koo xam ñu ngi leen di sant bu baax di fàttaliwaat nag li gën a am solo mooy ñi jëliwul seen carte ca mairie ba nañ dem jëli ko ku gis ni am nga carte boo war jëli soo ñëwee ci Baye Saat bu wala Daawudu dee la yóbbu ñu jëli ko parce que tant que carte bi ñëwul mënoo voté beneen bi mooy vote bi ñuy insister ñaari yoon la nit ñi di voté dañuy voté pour commune bi delluwaat voté pour département bi bulletin bi benn bulletin bi la Daouda waree woon na ko sànq mooy bulletin bu marron bi am bopp fas bu leen xam nga élection dafa métti jour élection même ñi yàgg voté des fois dañuy dem ba ci biir bureau bi xaw patine bu leen yàkkamti def leen nànk voté génn dem ñibbi bu ngoonee ñu jubilé te gis nga bu nu gañee incha allah sabar bu takkar danse la ni maye te man ak Dieynaba Sall ak Khalifa Dia ñoo ko nar a fecc man sama caaye pare na waaw
dañuy fecc di ñaan di ñaan aussi comme ni ko ñëpp waxee président Modou Gueye na gagné Djiddah Thiaroye Kaw parce que loolu aussi ndamal ngumba ngéwul la loolu su amee géewul moom moo ci siggee parce que loolu mooy lan fu nu toogati den am ñaari maire suñu wet waaw président Mamadou Gueye comme ni ko Khalifa di waxee ndaw la macha allah jàng na macha allah am na xam-xam président de la république wóolu na ko kon moom mën nañ ko gën a tóot ba moom it moo am sax lu ëpp li Khalifa am te Khalifa yéene na ko donc kon ñun ñëpp nañ ko ñaanal moom it fële ci Djiddah Thiaroye Kaw mu gañe ko ñun aussi ñu gañe fii boo dee fête bi ñuy def nekk fête bu mag invité waa Dakar ñu ñëw ñun buñ fi jógee dem waa Dakar invité ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Géoul Art TV ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah